réew yi réglé wuñu problème boobu duñu mës a dem mënul nekk aujourd'hui li génn foofu je suis d'accord que c'est extrêmement grave dafa grave ba nga xam ne su yemee si commenté Bouba wax Badara wax Malal wax Der wax gars yi wax mu jeex ma xam ni suñu réew yi duñu avancer parce que je vais plus loin avant may ñëw Sénégal man li ma dégg yëpp ñi muy njëkk interpellé ñaata at ban discours politicien surtout bu ñu nekkee si opposition bi ñoo naan Banque mondiale ak FMI ñoom ñoo ñuy dicté lu ñuy def pourquoi ci biir coow li yëpp on ne remet pas en cause la démarche bu FMI dans l'histoire est-ce que FMI est blanc comme neige dans cette histoire-là est-ce que ces institutions-là nekkuñu ay institutions yoo xam ne aussi ñëpp xam nañ ni FMI ak Banque mondiale c'est les grandes puissances ñoom ñoo koy contrôler ñooy du seen xaalis moo fi ñëw ci dëkk yu ndóol yi est-ce que dañuy ñëw que pour lebal la comme bailleur wala est-ce que seen taxawaay dafay des fois jéggi dayoo parce que ku wax FMI wax Banque mondiale wax ay Nations Unies xam ni organisme yooyu procédure yi fa am dañu rigoureuse ba nga xam ne kenn mënu fa def narkat sudul noonu mais est-ce que même rigueur boobu ñu am moom la ñuy am ci suñu dëkk yi buñ fi ñëwee dañu nax FMI mais donc FMI nan lay ñëwee suñu dëkk yi pour saytu mais question boobu ngeen war a njëkk a poser ñoom il dispose de tous les outils yëpp bu ñu yóbboo ci yoon ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon Sénégal dans cette histoire-là dafa war a porter plainte régime bële dafa war a porter plainte FMI parce que FMI Fonds monétaire international Banque mondiale yor àddina bi puissance yi ñu am gis nga tey jii nii képp ku fi liggéey FMI wala ngay liggéey Banque mondiale bu la otoom rombee rek nga xam ne Banque mondiale lay liggéey wala FMI en termes de sécurité en termes de procédure munoo jënd bic yéen a ngi may dégg est-ce que munoo liggéey FMI wala nga liggéey Banque mondiale nga ñëw fii Sénégal ñëw seet si man ma nekk ministre bi nga dem ma defat wala directeur wala benn kii ma jënd benn tableau buy jar 100 000 francs ma may la ko nga def ko sa kër. non waxuma la ay millions de tableau buy jar 100 000 ñu dàq la. Quel rapport ñun dëkk yu ndaw yi ban rapport la ñu am ak FMI ak Banque mondiale comment nan la ñuy ñëwee suñu dëkk yi nan la ñuy saytoo mais gars yi falsification de lu mel noonu mais seetu leen ci légèreté FMI bu dee am na mais du pour man baaraam boobu ñu leen war a du nax boobu ñu leen nax parce que bu leen naxee fii mooy ñu ngi leen di nax ci dëkk yu bëri. Est-ce qu'il ne ferme pas les yeux sur des choses? Est-ce que des fois le volet politique du influencer un peu ci seen prise de décision? On est dans dañu nekk ci benn zone bu vulnérable fu mu nekk nii. On a le Mali, la Guinée, on a le Burkina, Niger, mais ñun foofu yëpp c'est le feu. Nan la ñuy ñëwee suñu dëkk yi pour man. Question bi ñu war a là où je reste sur ma faim sur ce truc là mooy pourquoi on n'a pas interpellé FMI ba pare naa leen xaar la ñu régler suñu problème ba pare FMI bu problème bi amee am nañ ci part de responsabilité bu rëy parce que ils sont supposés avoir assez d'informations passer assez de temps quand tu es dans un pays tu es dans les voitures dans les hôtels ñaari réunion ñetti yore 2 semaines une semaine nga saytu affaire bi dem bind yónnee mais c'est léger. La représentation de ces grosses machines là nan la am en Afrique nan lañ fi taxawee parce que war nga mën a duut ñëpp nag ci ay 1800 milliards ay 1800 milliards xam nga ñaata la
mais c'est 4 millions 4 xanaa du ay 4 milliards de dollars 1 milliard de dollars ça fait 600 milliards CFA 600 milliards CFA nga multiplier ko par 3 fois mooy kay 1 million 500 mille dollars billion dollars nga ñëw sur un petit pays comme ça mu lay rëcc mais question bi est-ce que foofu lañ ko war a daaw ça veut dire que est-ce que ñun africains ni ñu ay FMI ay Banque mondiale di xoole est-ce que nekk ñu di rabasquer suñu ay dossiers est-ce que il se soucie de ñun suñu ay finances nan lay demee parce que je peux comprendre benn trou de 10 milliards de 20 milliards on parle de ay 600 milliards c'est 1 billion dollars 1 milliard de dollars dans un petit pays comme ça 25 pays les moins avancés ci àddina bi yow nga nekk effet bi ñu mun la duut noonu nax la mais c'est un problème boo xam ne weesu na réew mi te bu dee gars yi dañu am fit bëgg a dem jusqu'au bout il faut qu'il aille jusqu'au bout parce que nag ñun yàgg nañu ci réewu tubaab bi des fois il aime bien ku koy affronter di ko remettre en cause si li muy def il faut que ñu interpeller leen ne comment légèreté boobu nu mën a amee quelle est la responsabilité dans cette histoire-là du FMI c'est une question bu ëpp importance légitime mais on n'en a pas parlé parce que lii mooy su fekkee ni dafa nekk mais c'est extrêmement grave dans un petit pays bu toll nii c'est pas une histoire de personne mais c'est mais boo mënee jël dara nii nëbb ko noonu nit ba mën a nax àddina bi yëpp mu ñëw taxaw mais loolu fut mënu ko gën a rëy moo tax sa xawma gouvernement bi politique lañ ci jublu xawma lan lañ ci jublu mais teg nañu seen loxo foo xam ne ñun askan bi du ñu nangu que ñoom ñu jël affaire bi ku mu mënti nekk xam nga quand j'entends ñu naan ay xawma ministre des finances Cheikh Diba xawma Cheikh Cheikh Diba mais lii moo ëpp Cheikh Diba bu dee waxuma la laale kenn ay li tur parce que pour man boo ko andee si tur rek ci ñeneen ñëpp dafay sax wàññi gravité situation bi comme ci mënti nekk c'est-à-dire que aujourd'hui bu fekkee ni lii daf ñu war a permettre ñu revoir un peu toutes les procédures yu mën a am fépp fu porox ndool la am parce que nag gis nga nguur gi bees gi dafa am lu ñu jaay Sénégalais yi lu leer mooy li ma doon wax le rapport bu nit ki mën war a am ak ndomba tànk ministre mënul nekk milliardaire directeur général mënul nekk milliardaire directeur agence mënoo nekk milliardaire mënoo def li rapport bi ñu am ci sàcc alalu réew mi parce que Afrique fii nan waxante dëgg suñu problème bi gën a métti mooy jël alalu réew mi di ko luubal mooy te tubaab yi xam nan ko